mbokki taskatu xabaar yi bokk mbokki Sénégal ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay fii ci suñu daje bi nga xam ne lu ko waral mooy weccante xalaat ci tolluwaayu réew mi ñuy fàttali rek di leen gërëm ci seen taxawaay ndax bu fi presse newul woon bu libre boo xam ne ku nekk mun na ci jot yaakaar naa ni dina am lu bëri lu manqué ci sénégalais yi nu ñuy dundee ak nu ñuy yëgee dundee seen démocratie waaye yéen it ba alternance bu bees bi amee nguur gu gees gi toog yéen amaana mun nañu wax ni sax bokk ngeen ci njëkk a wone lan la nguur gi lan mooy jikko nguur gi dëgg-dëgg ndax seen ñu bëri ci yéen dal nañ seen kaw ñi ñu bëgg leen fexeel tëj ci ay wuye ko ci ay impôt wéyale ko jaarale ko ci ay impôt ñeneen ñi woo leen ci cybercriminalité ba am na ñoo xam ne lul journaliste it tëj leen fi daan leen fi ay daan yoo xam ne dara waralu ko lu muy xoxatal nit ñi ne leen nag léegi caaxaan faaxe nguur gu bees ñëw na te nguur gi caaxaanut ba loolu wéyee ñuy waxtaan ci xew-xew yu mujj yi nga xam ne ci wàllum koom la ak wàllum loi proposition de loi bi nga xam ne déposé naa ko assemblée nationale keroog ak li ni mel ci wàllum koom gi ak tolluwaayu réew mi gis nañu premier ministre mu jàll assemblée nationale ajjuma bi wees waaye gannaaw ba mu jëlee kàddu wax ku jaaxle woon jàppoon ni Sénégal dund gi tar na metti na comme ni ko xale yi di waxee dëgër na këj fi mu toll nii war na ragal ni ka nar na gën a tar gën a dëgër ndax premier ministre kat li mu wax foofu mooy dinañu teg plan boo xam ne plan d'austérité lay doon waaye moom daf ko wodd wax ji ne plan de stabilité plan national de stabilité ne naam dinañu woo nit ñi sax ñu waxtaan ak ñoom woo syndicat yi woo may fàttali nag woote boobu mu nar a woo syndicat yeeg société civile ak ñeneen du ci coobareem du it pour sàkku seen xalaat ndax ñu ngi fàttali ko fii agenda 2050 jaar na fi bañ koy tëgg ñoom am nañu seen xam-xam ñoŋ bañ ko xoolee nee nañu version bu njëkkoon circulé bi boobee de dafa mel ni intelligence artificielle moo ko xaw a xalaat ñu ne déedéet du bii da ngeen juum ñu koy wax dañuy caaxaan rek waaye ñu ngi leen di indil plan bi dëgg dinañ leen ko jébbal jam ñaajo ba ñooy jam ñaajo bañ ko jébbalee am na ñu teewoon foofu sax nee leen la ngeen waroon njëkk a def mooy waxtaan ak askan wi yéen a ngi fàttaliku am na ku ko fa waxoon wax ju am solo nii li ngeen njëkkoon def mooy waxtaan ak askan wi waxtaan ak ñi ngeen xam ne ñoom moom plan bi ca war ci liggéey mooy askanu Sénégal experts sénégalais yi bala ngeen di ñuy woo di ñu ko jébbal man ma waxoon ni bañ ko déggee que ñoom day dañu ni nañu muñ ba 2050 am ñu bëri nii dama leen yàpp rek wala comme ñenn ñi dañu bëgg a critiquer rek parce que opposition lañ nekk waaye lu taxoon ñu wax ko dañ ko tegoon ci ay firnde nii bala nga ñuy wax 2050 wala sax 2029 wax ñu 2024 bii yan programme ak plan d'action nga nar a taxawal wax ñu 2025 lan nga nar a def pour tartar yi ñuy dund jafe-jafe yi ñuy dund mu teggeeku waaye bu ñu wax rek 2050 te waxoo ñu diggante gi naka la ñu nar a def wax joojee tey mel na ni mu ngi nekk yoo xam ne firnde yaa ngi feeñ ndax gis ngeen keroog wax naa ko assemblée ba ñu tegee seen budget 2025 ba nga xam ne ci seen coobare la waxtaanuñ ci encore ak kenn ñu voté ko sans débat voté wuñ ko sax dañ ko imposer ne amul vote amul débat budget googu ñu ngi koy jéem a tàmbali di wéyal ñu arrêté ndax budget boobu mënul dem gis nañu ni que il faut ñu defaat beneen programme mooy programme bu muy woote programme national de stabilité bi ñi nga xam ne nag ci ay weer rek changé nañ ci ñaari yoon ay programme boo xam ne du programme pour fii ak 2050 mais programme at gii kese mun ñu ba tey gis ban programme bu baax la ñuy tegal sénégalais yi ndax sañ nañ leen wóolu bàyyi leen ñoom rek ñuy wéyal nee nañu que dinañ jël ay mesures d'austérité dégg ngeen ci wax ci ñu tudd ci ni étudiants yi lañ leen di fay ci bourse tar na lool bëri na lool dinañ ko limiter
que faw ñu wàññi dund gi ñu wàññi subvention yi faw ñu jël ay matuwaay ci salaire yi faw tamit lim ak agence yi ñu laal ci am na ci mesure comme wàññi agence yi d'accord nañ ci waaye ba ñu toogee ñoom lañ ko waroon def waruñu woon xaar ba tey jii nii yokk agence yi wala nommer seen gars ci agence yëpp di leen fay ay salaire 5 millions ba pare tourné ci koo xam ne boursam 30 000 la wala 25 000 dina toog ay weer bañ ko jot ba pare ne ko yow damay wàññi say bourse wala liñ leen di fay ci bourse bëri na di joxe ay fonds commun ay millions ba pare ki nga xam ne boursam rek la am pour mun a jàng am na ñoo xam ne amuñu bourse bàyyi nañ jàng nga leen bourse yi dafa ëpp loolu wax jooju moo tax ñu ni la ñu waxoon ci agenda 2050 boobu ñu bàyyi ci xel te gën ñu bàyyi xel bu ñuy wax te di wottu di gëm lépp lu jógee ci gouvernement bi parce que ba ñu tegee seen agenda 2050 ñëpp a tàccu ba ñu tegee woon seen budget ñëpp a tàccu tey ñu ngi ciy dellu ginnaaw donc ba ñuy tegal leneen dañu fexe ubbi suñuy bët jëfandikoo suñu xel xam lu ñuy tegal lan la doon waaye li ci mën a nekk tolluwaayu réew mi tey dañu nangu ni dafa jéggi dayo ñoom jaaxal na leen ub na seen xel waaye nag am nañ ci responsabilité ginnaaw at a ngi nii comme ni ma ko waxee jëluñu mesure lu ñu waroon jël wàññi agence yi la ñu war a wàññi ko wàññi seen i fonds politique ak seen i avion présidentiel ak wàññi loolu lépp jublu nag ci liggéey takku doog a mën a wax ñeneen ñi kaay leen ñu def effort ndax bu ngeen seetee boru réew mi bor biñ fi fekk ñoom naam bëri na lool jéggi na dayo ñun ñëpp wax nañ ko bindoon naa ci ay article def naa ci ay conférence de presse ak ay émission bor bi fi nguur bi fi jàll bàyyi waaye ñoom ñu ngi koy yokk naa ci ñëwaat léegi ba tax na lu ñuy fay weer at wii ci bor mu ngi nekk 3855 milliards maanaam ñetti junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom milliards loolu boo ko xoolee ci suñu budget 40% la téeméer yi ñu dépensé ci budget bi ñeent fukk yi ci fay bor lay doon donc lu lay dese fukk ak ñaar yi lay dese pour nga fay bor pour nga dépenser yeneen dépense yëpp université yeeg hôpitaux yeeg moo tax gars yi mëntuñu dem 3855 milliards mooy 321 milliards en moyenne par mois te salaire dikkagul salaire yi weer wu ne dinañ fay lu toll ak 120 milliards loolu mooy lu dëppook fonction publique centrale te agence yeeg université yeeg yeneen ñëwul waaw lii moo tax gars yi ñuy woote kaay leen ñu waxtaan pour wax gars yi yor salaire yooyu nan la ñuy def ci wàllum bor bi donte ne na fekk nañ ko fu jéggi dayo ñoom dafa mel ni dañu baral yokk gi ndax 2024 nguur gi fi ne woon mu ngi xayma woon ni à peu près ñaari junni milliards la ñu nar a lebu 2024 bi wees ñoom ñu ñëw leb ñeenti junni milliards ak ñeent fukki téeméer ak lu teg ren jii ñu ngi prévoir ci budget bi dañuy leb ñeenti junni milliards ak juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent muy nekk plus de 50% des recettes budgétaires lu muy représenté ëpp na 100% recettes budgétaires mais plus de 50% du budget mais ëpp na lu ñuy dajee suñu biir réew mi yëpp ci impôt ak leneen ëpp na 100% wu recettes budgétaires yi ba tax na mbokk yi gouvernement bi bu mu toogee pexeem mooy ay entreprises yu bëri ay sociétés nationales yu bëri gis ngeen ñu ngi fay licencier de manière massive gars yi boo waxee ñu ne leen amut mais ñëpp xam nañu port licencié nañ fa lu tolloog 700 doomu aadama lépp xam na ne am na ay ministères licencié nañ fa ñu am ay CDI waaw bu ñu licencié nañu wax ci yan condition ak ban programme ak lu tax ñu licencié bu boobaa tamit bu ñu ko remplacer ci seen i militants loolu la ñu wax sénégalais yi seen dund tar na lool mooy lu ñuy wax coût de la vie est insupportable moo tax syndicat yu bëri ñu ngi commencé daj di waxtaan ñoom loolu jaaxal na leen moo tax ñu ne nañu
woo ñu nit syndicat yi jéem leen gëmloo ni situation bi lu mu laaj mooy ñun ñëpp nañ def sacrifice waaye sacrifice boo xam ne laalu leen ñi nga xam ne ñoom ñooy gagné 5 millions laalu leen par mois laalu leen ñi nga xam ne ñoom seen fonds commun ëpp na salaire un enseignant du supérieur fonds commun bu ëpp salaire enseignement supérieur waxoo ñooñu nee ñu waxtaan ba pare nga ne ki nga xam ne bu génnee àdduna mooy enseignant supérieur bi bala soxnaam wala jëkkëram borom këram di jël ci ndàmpaay bi ko yor état yoreel mu ñu koy wax pension jotugu ko ba tey ndax décret ba ko waroon bi organiser yokk pension yooyu décret boobu nee nañu dafa réer juróom benn weer a ngi nii ñu koy wër dégg ngeen ministre bi ci weranteeg ay syndicat ci décret bu réer nga xam ne décret bu fekkee ni d'accord nañ ci anam yi nga xam ne ak la ca nekk xanaa mu ngi ci ordinateur yi imprimé waat rek signé waaye li tax ñu réeral ko mooy amuñu koppar bu ñu fayee nii dañuy yéexal régler solution boobu comme ni ñuy tardelee bourse étudiants yi pour di xaar ba ñu amee koppar mun a fay bourse yi wala compal ñii bàyyi ñële mbokk yi ma leen di laaj ku munul gisaat décret bindaat ko koo xam ne décret tëna la ndax mun nga defar ministère bi wala ndax mun nga defar réew imprimer waat décret rek publier ko bu dee loolu tëna la 6 mois ndax mun nañ la wóolu pour nga faj jàngoro réew yi loolu xam nañu jëf jooju dafa làmb njublang waaye njublang bu gën a rëy mu ngi ci beneen dossier bi may waaj a wax muy mbirum impunité bi ndax dégg ngeen xam ngeen ni impunité bi mbirum abrogation loi d'amnistie xam ngeen ni abrogation loi d'amnistie demande nationale la ñu ngi doon séentu que nguur gi bees gi ñëw def ko ci ni mu gën a gaawee gannaaw ba ñu xaaree ab te gisuñu ñu yëngu ci ñu jël suñu responsabilité ndax ñun dañu fal en tant que coalition Sénégal kese mu bokk suñu programme législatif ñu ne woon bu ñu demee assemblée nationale dinañ jël matuwaay pour ñu abroger loi d'amnistie bi ndax amnistie bi nga xam ne day effacer li fi jaaroon am ñu ci boomu am ñu ci loru xamuñu lu leen dal xamuñu ñu leen ko def amaana ñu ngi dajeek ñoom guddeeg bëccëg te ñoom baale wuñu ñu bëgg leen imposer baal ngoo xam ne ñoom mënuñu ko fàtte ba abadan loolu du dëgg du yoon te gis nañu ba ñu déposer loi proposition d'amnistie d'abrogation boobu Sénégalais yu bëri dañ ci ànd d'accord ci lu ñu jaaxal kay mooy lu tax Pastef di indi ay tànk bukki ci biir dañu njëkk a wax ni ñoom loi d'amnistie bi man awma droit déposer wax jooju duma ci wax ñu dem xam ne loolu mënul wéy ndax sénégalais yi seen bopp ñoo leen tontu kuy wax ak journaliste sax journaliste laaj la ni la waaw mais lu tax nga bëgg ko dénier droit en tant que député mu déposer ñu xam ne loolu doxut ñu ne nañu soppi tànk ajjuma ji ñu wees jour bu premier ministre di ñëw assemblée ñu ngi doon lay ci rajo yi di naan ñoom jotoon nañu déposer ñaari proposition de loi laata may déposer lii seen problème mooy man proposition ba ma def ma ci benn abrogation bi c'est total maanaam def ma ci benn dérogation may ñu kenn pour mu mun a rëcc ci li mu def ak sa tolluwaay ak sa doy nu mu mel ak koo munta doon defuñu ci benn dérogation pour yow mii mun nga rëcc ci abrogation boobu abrogation bi day total mais ñoom daf ci am ñoo xam ne dañu bëgg ñooñu ñu bañ leen laal loolu mooy wax ji ba ñu ñëwee nguur nag ba ñu nekkee opposition ñu ngi doon négocier ku suivre assemblée nationale amoon na ay négociation yu indi loi d'amnistie mais am na ay négociation it yi nga xam ne ba ñuy bind sax nañu génne ñii est-ce que force de défense et de sécurité bokk na ci ba tey problème yooyu la ñu am ba tey jii nii moo tax mënuñu ko bind waaye comme xas naa bind te la ma bind arrangé wu leen dañu bëgg rocci la ma bind dugal ñoom la ñu bind dugal ñoom leneen lu leen arrangé
ñu ngi leen di seetaan nag moo taxoon ñu war a toog waxtaan ak sénégalais ñu xam yëg li xew mbokk yi ñu ngi ci réew mu doy waar ndax xam ngeen ni bala ñuy wax amnistie bala justice di jël dossier bi en main ndax jëlugu ko en main am na ñoo xam ne tàmbale woon nañ leen jox ay ndàmpaay te ndàmpaay yooyu naruñu ko woon yëg bu fekkente woon ni dafa am ci ñoom ñu yaakaar ni waroon nañ jot wala lu ñu jot néew na ñu wax ko ci kaw loolu déjà rek yëfu tappale la parce que alalu réew mi alalu askan wi du ngeen ci jël di ci cëral ay nit di leen ci jox fekk tegu leen ko ci dans la transparence mooy ñëpp mu leer ñëpp xam jël nañ ci suñu alal jox nañ ci ay ndàmpaay lii moo tax waaye dañ doon làqatu seeni gars yi feeñal leen léegi nag ñu ni dañuy def 5 milliards yoo xam ne dañ koy joxe ci ndàmpaay ci doo xam ne du justice moo ko dogal xamuñu kuñ ko jox ndax yellool na ko wala yelloolu ko ndax noonu la toll wala foofu la ndàmpaay mi war a toll wala déet te xamuñu ne am na ñeneen ndax am na ñeneen ñu ko yellool ñoo xam ne joxuñu leen ko ndàmpaay justice moo ko war a àtte loolu tax lu ñuy def lii du dëgg du yoon ñu xamee ko noonu xam ni donc ñu décider def ci li ni mel dossier bu mel ni graaw ñi ci def lu leen neex mën nañ def lu leen neex ci yanam yu bëri yeneen mbokk yi fu ñuy jeexalee taxaw seetlu la régime bi dafa mel ni moom dafa daanu ci ndëgg sërëxam dañu ñëwoon ci nguur gi di wax ni lépp luy lëndëm lépp lu jaaduwut lépp lu dul yoon dinañ ko dindi waaye li may wax ci ndàmpaay bi rek wane na ni ñoom ñu ngi ci yooyu dañ doon ñoom diingat ni réew mi dañ ko yor ci lëndëm opacité tey ñoom comme ni ko ndàmpaay yi waxee comme ni mbirum ndàmpaay yi wonee comme ni ko mbirum proposition de loi amnistie bi wonee ñu ngi ci ay lëndëm yu garaaw dañ doon wax mbirum justice waaye xam ngeen ni réew mi justice bu nekk amugu fi may fàttali am na ñaari magistrat yoo xam ne at a ngi nii ñu nekkoon juge cour constitutionnel ñu jiiñoon leen ay luubal xaalis ci mbir yu garaaw yoo xam ne dañu ne moo tax affaire Karim Wade boobee ne woon ñu àtte ci ba ma porté woon conseil constitutionnel ñu jiiñoon leen ni dañ leen jox alal pour ñu àtte boobu ñoom ñu porté plainte dossier boobu ba tey mu ngi taxaw am na yeneen dossiers yi ni mel yoo xam ne dossier ONAS Azer amaana di ngeen ci ñëw parce que xam ngeen affaire Azer am na lu ci bees donc ñoom dañu diggoon justice waaye justice bougé gul ma ngi fa mu newoon dañu am ay rupture waaye rupture bu ñu gis xanaa avion présidentiel bi de dem na ñoom def nañu 34 voyages premier ministre sax mu ngi koy utiliser loolu lañ fi gisugum comme rupture waaye bu dee dañuy wax aqulaay taala gisuguñ fi changement significatif donc dañuy ñaan sénégalais yi ñu gën a bàyyi xel gën a déglu gën a ubbi seen bët teewlu ci lu xew ci réew mi ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di xaar seen question